maa leen nuyu di leen siyaar tey moom dama doon wër ci internet bi rek ba tasanteeg benn paa bi nee na dañ seetaan. papa da daan toog ba mu yàgg muy dox ci mbedd ba mu yàgg mu poñe nit ne ko tuubal dama jaamu jàll yaa ngi tàkk ndax bàkkaar man bi ma nekkee xale am 10 ans dama daan toog ba mu yàgg ne courant léegi mu coupé. man mii billahi barke borom Tuubaa ma yàlla. loolu tombé waral ay gaaf la wala lan la. tombé benn yoon lay doon dama ko doon def ba sama yaay tere ma ko. courant léegi mu coupé courant léegi mu ñëw xam nga ñu may daw bi ma nekkee xale am fukki at ak ñeent maag sama benn xarit ñu dugg sama biir sama néegu papa ma ne ko yow sama moytu léegi ma jël fas bi fas la ci. mu ne yow fasal mu ne ma fasal ma wax rek tudd turam rek lëmas fas wi mu ñibbi seen kër di bëgg a dee. أخلد ستاري القلبس كيف حال؟ انت موي wuyaay maa ngi fàttali sama jamono maam yàlla may ma ndox su ma dundee may la ndox mais père man li ma jaaxal moom bu muy nekk xale boobu est-ce que courant amoon na loolu jaaxal na ma 10 ans bu muy am 10 ans la wax de di xoolaat loolu ñu dem xooli karambaalu mu wax. président Macky Sall barki Serigne Fallou Mbacké président Macky Sall bàyyil Ousmane Sonko bu bokk soo bàyyi Ousmane Sonko bu bokk ma gañal la match yu bari billaay wallaay te match bu ne score laa lay dóoral man maa ko wax caméra laa jàkkaarloo Feeling Dakar dañ bàyyi Ousmane Sonko mu bokk suñ bàyyee Ousmane Sonko bu bokk ma toj kaan bi. Ah bon man ànduma ak Ousmane Sonko de drapeau bi laa ànd à chaque fois dama leen koy fàttali 10 bi mooy wax mais suñ bàyyee Ousmane Sonko ma toj kaan bi man maa ko moom 10 baa ngi nii picc mi si ndëbin da siy naawandoo rek kan baa ngi nii toog. d'accord voilà yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax donc nee naa la mbégte la donc ñu jógee Dakar ñëw ba Mbour seet si nga xamante ne nii mun naa ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal donc li ñu def ci wàllu football di am mbégte loolu nag di ko dalal di ko bàyyi mu tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV yi koy seetaan ak di nga xamante ni sopp nañ ko à chaque fois di ko suivre Karamba lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo la doon aussi di def fii. waa li may tàggatoo mooy fan si namu nañ ma ñi nga xamante ni tey dañoo yàgg di xeex ngir Karamba ñi nga xamante ni tey dañoo bëgg Karamba te yàlla suñu borom tax di leen wax ni aller boo gis am na retour aller boo gis am na retour Karamba dafa nekkoon ci xamu nu ma ko waxee dama nekkoon ci sama bopp nekk si yeneen mbir yoo xamante ni tey bokku la football lañ ma doon coowe football bi amul kay nuñ may coowe si football bi lañ ma doon coowe bu dee faj amul lu ma si deful amul lu ma si def lu jommal sénégalais Karamba lii mooy na ma leer ni bu Macky Sall bàyyiwoon Ousmane Sonko bu Sénégal toogoon di nga ñëwaat fii di andi lay naan ñu waxoon naa ko ñu on comprend boy maintenant xam ngeen ne VAR dafa bëri moo tax ngeen di jéem a changer yi stratégie mais on comprend tout frère fii nii nañ dem rek xoolal la ma leen wax après dinañ si ñëwaat VAR incha allah.